Parce xam nga tey déjà jamono ji gars yi di jaay 80 comme ni nga ko waxee 100 000 exemplaires plateforme yi bari wuñu boo génnee say CD da ngay jaay say CD. CD bi da nga dem rek Talla Diagne boo ko jëndul doo ko am fenn mais ku ne xam ne léegi da ngay nekk studio di liggéey sa xëy dégg sa bopp ci WhatsApp bi ñu koy partagé. ci technologie parce que technologique bi avancé tamit dafa am loo xamante ni daf ci xaw a gaañ. ak pirate bu metti bi. mais loolu évolution la. waaw ba pare man du ma nangu ñu ne musique bi dafa dee man toujours dama koy wax du ma ko nangu artistes yaa ngi voyage artistes yaa ngi def seen i tournée artistes yaa ngi def seen i programme artistes yaa ngi def seen i événement c'est que xam nga problème bi lan la. Youssou dafa wax lu am solo dafa jar a bàyyi xel mooy relève bi il fallait que ñu defaraat seen toogaay il fallait que ñu defaraat seen toogaay parce que ñi fi nekkoon musique dañ ko defoon métier. musique métier la loo xamante ni la c'est-à-dire c'est un mën naa ne musique c'est un plan de développement parce que tey jii boo demee États-Unis bokk na ci réew yi nga xamante ni culture moo ci gën a dox mais culture moo développé dëkk ba ñun Sénégal ñooy foowee musique mais musique industrie la mais xale yi léegi man pour man buzz lañ ko jàppee téyeetuñ ko parce que léegi bu ñu demee bañ naan morceau TikTok. damay génne morceau TikTok xam nga bu ñu demee ba nga naan nga def benn clip mu mën laa doy sëkk talatoo tëju liggéey fu ñu la fekk yaa ngi ci TikTok bi fu ñu la fekk yaa ngi ci internet bi yow fu ñu la fekk yaa ngi c'est-à-dire. mais bu loolu nag li koy andi mooy. ma rejoindre sànq li Youssou doon wax. waaw xam nga booy exercer benn mbir boo xam ne amoo ci xam-xam. tout à l'heure Youssou dafa wax bu am solo daf ne. ma laaj ko fan la passion bi nekk mu ne passion bi mooy jiitu. bu passion bi ñëwee da nga am obligation wu jàng ji ko pour am ci xam-xam. parce que mbir boo koy def boo ci amee xam-xam dafay neex. ci domaine yëpp que ça soit muy musique muy technologie muy lu mu mënti doon. gëstu ci daf ci am solo am ci xam-xam tuuti. mbir nag boo koy def te amoo ci xam-xam gëstuwoo ci mooy waral ngay xëy naan damay def morceau TikTok. waaw mais ñun sénégalais am nañ ci part de responsabilité. lu tax ñu am ci part de responsabilité mooy ñun sénégalais yi ci boppam suñuy nopp ñoo tëx léegi. waaye ñiy dégg ngi fi de mais am na ñuy dégg musique bu baax de. waaw mais xam nga ñoo xam ne boo leen tegalee ñu dégg de. mais xam nga ma wax la ñaari secret bu ñu demee ba jël musique bëgg kaa def musique yëfu koñ. bëgg ko c'est ça mooy suñuy nopp léegi réer nañu ñiy déglu musique léegi actuellement ñu néew lañu parce que il faut que ñu xam ni. léegi part responsabilité boobu kon mën nañ ci joxoñ baaraam Youssou Dieng bokk na ci. Youssou ci côté man suma xam nga Youssou tey jii. Youssou d'accord nga ni mën nañ ko ci joxoñ. man d'accord naa parce que Youssou c'est un membre culturel. voilà Youssou culture dafa ne ci moom mu tarbiyu ko jàng ko ba pare nag xam ko mais xam nga genre si mën nañ leen joxoñ mais tamit dañoo mal placé. ci côté xam nga lu tax ma ni mën nañ leen joxoñ. dafa expliqué rek dañoo mal placé ci côté boobu parce que tey jii Youssou mën na wax ak buur adressé ma accepté ko nangu ko parce que xam naa fi muy waxee mais Youssou mënta wax ak ne ci mbedd mi. non dañ may saaga ba ma toog. voilà li may waxee ak Youssou mooy dama mandi saaga. dafa génnee benn projet fan yi lay passé. benn EP de 4 titres. Qui est d'ailleurs un projet qui dépasse juste benn ay son. c'est un projet global. bu ànd ak ay spectacle ànd ak philosophie ànd ak message ànd ak forme musique boo xam ne du ma ne lu bees la waaye mi ngi fi woon waaye dañ ko bëggoon a naxasal. mu taxaw. ci moment bu difficile de faire un choix ne ok musique bi dama bëgg mu dellu si waat musicalement ngay dégg instruments yi di dégg bind bi lu mel noonu bu fekkee ni ku mel ni Youssou Dieng mi ngi ko yor toog ci boo duggee oto mu déglu loo ci ñaar wala ñetti morceaux pourquoi moom en tant que responsable du taxaw jël ses responsabilités du montrer cette musique là wane ni kat ni AGT bi mi ngi fi mais bu baax baa ngi tamit waaw léegi xam nga loo gis période la waaw moom bi mu jotee pour man def na ko. waaw da ko yéex a def. ok mais laaj nga laaj bu am solo. fi buur nekkoon fu am solo la mais waruñu tënk du technologie dafa toll fii rek musique waratu la dox. non. waaw parce que. dafa am mais ñi ngi jaay disque d'or yaa nga fa ci. plateforme yaa nga fa te technologie fa la ëppee.
ñoom ñoo ko créé. mais terewu leen dañuy jënd seen produit doom yi. ba da ngay gis ñu ne disque platinum disque d'or platinum. di ko triplé. comprendre nga donc problème bi loolu problème bi mooy la musique sénégalaise n'a pas de patron. et c'est ça qui nous bloque. luy dox dafa manqué patron. amul kilifa amul patron. parce que Kals c'est pas aux acteurs d'être les patrons. c'est-à-dire. du woykat yi ñoo war a doon patron musique. parce que xam nga tey bu fekkoon ne déjà man déjà da ngay xool ñu jël le cas de par exemple Wally Seck. Pape Diouf. mais c'est les leaders de la musique sénégalaise actuellement. c'est les patrons. ñoom dañuy daj lu ne pour am xaalis pour def ko ci seen produit. donc bu produit boobu paree ñoom ñooy patron bi leen neex lañ koy jaay. te ñoom dañu war a am ay patron. donc quand tu parles de patron mooy producteur. manager promoteur mais un producteur et ak tourneur. patron bu taxaw fële yor xaalis bu bëri ñëw teg ci taal. investir. maison de disque yi. waaw Pape Diouf mi ne ko daan mi ne ko li laa bëgg nga defal ma ñu waxtaan ba jubóo. Pape xelam dina dal dootul sonn ci wëri ku ko jàppale dootul sonn ci événement artiste warul def sax événement boppam. dëgg la wala bu koy def benn yoon la ko war a def ci at bi. mais où sont les patrons y a pas de patron. musiciens yi dañu sonn bu ñu la waxee Wally Seck li muy dépensé ci produit nga bàyyi àdduna bu ñu la waxee Pape Diouf li mu daj ci albumam bi mujj nga bàyyi àdduna. te deful du gis te bu ko deful mais boo ko deful dem ndox ma. da ngay obligé def ko mais tu le fais tu te suicides. da ngay suicide da ngay xaru boo xamante ni yaa ngi def loo xam ne leer na la ni doo ko jaay léegi lan ngay xaar événement ak ku la engagé. te warul demee noonu. mais li ñu tàmbali woon mooy dellu si wax. mooy sénégalais yi gëmuñu musique. liggéey métier la. te musique industrie la. oui c'est une industrie. mais Pascal vers les années 90 fan la hip hop Sénégal. da nga naan États-Unis na France na Sénégal. ne Sénégal. Sony ñëw. maison de disque yi ñëw si lu ko yàq. c'est parce que sénégalais xamul long terme. dans 10 ans qu'est-ce qui va se passer. te noonu la war a demee war nañu jamono jooju musique sénégalaise li muy rëy yëpp benn commerçant moo ko yor. muy Talla Diagne créé wuñu dara. waroon nañu mën a créer des ventes. système de vente bu am maanaa ngay ay kiosque yu rafet. mais Omar Gadiaga Talla Diagne mais jeex na mais da ngay xool li nga xamante ni mooy opérateur téléphonique yi ak transfert d'argent yi. est-ce que bu ñu ñëwoon dem ci seen bureau yi nit ña leen fa fekk. mais dañu fexe ba yëf yi law ci réew mi. proximité bi il faut que njaay mi yomb. am stratégie de vente bu am maanaa ba pare fexe ko structuré. donc ça manque d'organisation. ba kenn yéenewu ci dara war nañ mën a fexe ba yëf yi am règlement bu normal pour être producteur mais da ngay joxe garantie. ñu jox la licence. warul doon rek ku mu neex nga produire ku la neex. pour nga génne pour nga engager artistes bi xam nga loolu c'est protéger les producteurs. après protéger les artistes. pour engager un artiste même bu dee jeune talent la dafa am base bu ngeen war a taxaw. fu ngeen war a tàmbalee ñu ne le minimum waroo ko fay lu néew lii. ba lii. am ay chartes l'artiste est sécurisé. mais bu boobaa les artistes vont être sécurisés. les ñi ci ne les producteurs les managers par exemple doivent être aussi autorisés. et les artistes di ci gis seen bopp bu baax a baax xam ne producteur bi mën na ñëw sax waxaaleeg artistes yi directement du joteeg dara chanteur bi. yéenay artistes yi yéenay jouer affaire bi kan mooy arranger kan mooy auteur bi kan mooy compositeur bi ñu deal ak ñëpp mais ñëpp a gis ci seen bopp yëf yi jëm kanam. mu doon industrie mais bu fekkee ne c'est les chanteurs qui sont les patrons. ñooy décider. Ah ben si. y a problème. donc problème mu musique sénégalaise. dafa yaatu. manque d'organisation la ku mu neex génne. ku mu neex woy. ku mu neex tëgg. ku mu neex nu leen neex lañ ko def dem nañ ba artistes yi léegi. ñoom ñooy promote seen bopp. te loolu c'est pas normal. animateurs yi tamit am ci beneen part de responsabilité mooy que ne. ki fi ne rek la ñu xam c'est ça.
kii kan mooy def promotion musique sénégalaise tey ci animateur yi. bariwul de. bariwul da nga koy compter. léegi animateur bu ne da nga xam sa artiste. da nga am sa artiste bopp yooyu waxal. ñooy défendre. ku nekk am foo féete. voilà man maa ngi ciy jéem mais musique dafa cher. trop. dafa cher. da nga nekk ci benn projet bu xaw a mel noonu pour tëj xam naa ni ñu dese ci waxtu bëriwul. pour laalaale seen actualité. on sait que Pape Diouf xam naa il se prépare pour ay tournée moom it ci bitim réew gis naa ay affiches. Youssou da nga nekk ci benn projet bu am solo boo nekk. nga génnee ci benn EP. di bëgg a valoriser waat la musique sénégalaise. nga sukkandiku ci ñaari mbir. non seulement la qualité de la musique. parce que elle est importante pour yow. beneen bi mooy le message. parce que déglu naa ci ay titres yoo xam ne bu ci ne histoire la. musique bi également tellement différent de ce qu'on entend aujourd'hui ci ñeneen ñi. c'est quoi ce projet lan mooy cëslaayu projet boobu. jërëjëf Kalse cëslaay bi du dara lu dul dama gis ne la musique sénégalaise dafa commencé perdre li nga xamante ni mooy base am. repères yi dafa réer. lu ëpp ci génération bi ñu ngi seet ba léegi te li ñuy seet lépp daraay sénégalité amu ci. mooy que ne dañu confuse dañu bàyyi lu ñu moom di wut leneen loo xamante ni c'est pas sénégalais. et rythme yee ngi fi sonorité yee ngi fi mélodie yee ngi fi lépp mi ngi ci suñu suuf si li ñu tegoon ci position bi grand yi nekkoon mais jugu fi ba tey nga xamante ni Turakunda dëkk nañu France di conquérir le monde te lépp génnul Casamance. waaw sonorité bi changé wul. changé wul. Sénégal yi nekk Hollande. di ko toj di toj Europe te lépp génnul Sénégal. dëgg la. Youssou Ndour. am chance su moom ñu découvrir ko à travers le monde. te boo dégloo Youssou rek xam ne Sénégal. xam Sénégal Baaba Maal. Ismaïla Lo boo ko gisee xam ne Sénégalais la Ismaïla Lo lépp génnul Sénégal. mooy identité bi. mooy identité bi léegi musique sénégalaise amatul identité. effectivement. ñàkk identité boobu nag moo ma metti moo tax ma ne damay dellu man ci arrangement wu sénégalais parce que kenn dàquñu musique. kenn dàquñu musique. waaw dëgg ba pare musiciens yi aussi xaw a lâché. bàyyi la place au beatmaker. programmation bi. programmation musique de programmation. musique programme. ci la bokk baax na mais du am mooy que ne musique bi du gudd fan. du gudd fan. semaine nga koy déglu après day nax saay parce que amul dara luy dund. dara luy dund. ndeysaan ba neew fa. ndeysaan ba nekk fa. léegi loolu bu ñëpp seetaanee mais c'est grave te li buur wax léegi yëf affaire ASC la bu ñu demee ba musique daf ci am koo warul déglu. koo warul déglu. waaw ba ci jënd CD yi da ci am. nit bu génnee CD adu sama fan war ma ko jënd. man problème Youssou Dieng amul waykat buy xëyee ci réew mii avant indépendance ba léegi te du ma la déglu ba mandi la. c'est ça qui est normal. et pourtant am nga foo féete. mais c'est ça qui est normal. mais c'est ça. non du féete sax liggéey la. est-ce que xam nga baal ma rek tuuti li yu sox ma sànni la ci benn affaire ci programmation boobu ñuy wax ci musique sax nga boo nee musique dëgg doo ci génne Sénégalais. ñun rek ngay ñëw en live nga gis ko teg batterie kii guitare basse. live solo teg marimba teg harmonie. teg tama teg sabar. dëkk boo mënti dem. ci Afrique. bi dañuy programme dañ lay tegal DJ ngay way. mais amul gën a garaaw orchestre sax Sénégal rek la. Sénégal rek la am. Michael Jackson way na ba génn. Sénégal rek la am parce que live. ndeysaan Michael Jackson yombul de amuloon orchestre. mais loolu est-ce que. mais xamuñu ko. c'est ça. mais coono yi moo tax. dafa doon seet. Michael Jackson. ay concert. musique rek ngay dégg. musique ngay dégg. waaw mais live la de. mais live la non live la de. live la mais problème bi mooy. instrument yëppay tëgg. si léppay tëgg mais problème bi mooy. ñoom du ñu am groupe. tournée day am ñu lancé casting. c'est ça. casting bindu dañu soxla casting. New York la ñuy ñëw en général parce que New York c'est une ville de. mais bien sûr. mais New York sax toog naa New York ñu ne Angélique Kidjo day def tournée internationale ñu def casting. artistes yi ñëw ñu ne artistes yi la ñu soxla bind ko lancé ko gars yi ñëw bu ñu ñëwee ba ñu tànn ñu tëju répété.
mais foofu c'est la musique écrite. bu ko defee ay notes ñooy wax du doon problème. ñooñu ngay àndal dem tournée bi jeex tàggoo nga ak ñoom. jeex na tàkk mais sénégalais yi luy wane ne artistes yi ay jàmbaar lañu. ay jàmbaar lañu. mais groupe la ñuy jël. porté ko chaque jour nga dégg nit di toj. waaw chaque jour nga dégg nit di toj. chaque jour nga dégg nit di toj. mu ñëw Sénégal def live nga daal ne non c'est pas possible. du la jox dara. waaw. loolu Sénégal rek moo ko am moo tax man la. mais Amérique sax am na ay star yu mag yu génn album. toj àdduna live jot ñoom ñu dem daaw. dal nañu fii Sénégal waaw kon. machine bi léegi nag looloo tax nag parce que ñu war a xam ni musique métier la. musique industrie la. ñu gën a fonkaat suñu musique. gën a liggéeyaat. gën a gëstu. te xam ni musique carrière la. musique carrière la. suñu papa Thione ndem sees yal na ko yàlla xaaree àjjana. ba ban âge la am. bu wayee nga daanu. Youssou Ndour mi ngi ci ban âge. bu wayee nga daanu musique rek moo amul retraite. mais pourquoi xale yi bëgg ko def buzz. looloo ñu sonal. nañu delluwaat gëstu ji. bu njëkk ba pour nga gis artiste c'est tout un problème. léegi forum ñu la fi la nekkoon léegi. talatuñu toog talatuñu xalaat talatuñu bind nga bëgg a xëy bëgg a bind ba ko way jaaxal gaa yi mënul nekk. il faut que ñu delluwaat dëxëñu liggéey te xam ne li ñu yor du ay fo. nit nit tedd na ci Youssou Ndour tey am na ci télé dem na ci fu ne ci àdduna bi am na ci lu ne te musique moo ko may cër bi mu ci am ba dëkk ba mu dem président ba recevoir ko musique moo ko may kon musique métier la. nañ ko gën a fonkaat vraiment di am mbégte di am contentement ci émission bi vraiment neex na trop parce que man damay wax à chaque fois di bokk ak ñu mel ni ñoom Youssou plateau dafa neex parce que tamit da nga ciy jël parce que quoi qu'on dise ay nit lañ yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla culture bi am nañ ci solo parce que tarbiyu nañ ko te it dem nañ fu ne ci àdduna bi te it nit lañ boo xamante ni lu ñu am dañ xam-xam bi ñu am yéene nañ ko sénégalais yëpp il est généreux moo tax bokk ak moom plateau daf may neex Kals bokk ak moom plateau parce que man dama koy wax à chaque fois référence nga ci DJ yi parce que c'est un nit ku humble la nit ku oyof la nit ku baax la te tamit nit ku mën métier la nit ku mën métier la mënoo tudd ci dëkk bi ci DJ te doo ko laal mënoo tëj ci animateur yi te doo ko laal vraiment ak ku fi jógee léegi Mouhamed ñaa nga xamante ne tey jii am na fu mu jëlee li muy def am na fu mu ko yóbbu parce que yow moom dañ lay ñaanal ci yoon bi nga nekk parce que nag gis naa ni vraiment yaa ngi ciy teg sa loxo bu baax a baax yaa ngi gëstu yaa ngi évoluer affaire yi mi ngi dox waaw di gërëm soxna si di wax ni vraiment Wëndeelu TV noonu rek la ñuy def di sant nag sama leader Pape waaw ñu ngi ci ay projet ñi ngi ci ay tournée parce que déjà nii nag bu ñu waree rek incha allah dañu war a départ dem Luxembourg avant Luxembourg ñi ngi war a dem Le Havre benn festival bu mag ak Luxembourg parce que Luxembourg lu tax mu am solo ceebu jën Sénégal la ñuy jël traduire ko yóbbu ko foofu parce que programme mi ngi tudd les 48 heures de ceebu jën pour jaay culture Sénégal lañ fay def le 29 ak le 30 ñi nga war a dem Las Palmas festival bu mag boo xamante ni sélection la da ngay jël yow sa orchestre quelques personnes tubaab bi jël seen quelques personnes ngeen ànd répété ku yéeg ñoo lay tëggal kon loolu vraiment mi ngi jaayaat culture Sénégal di wax rek ni maa ngi gërëm waa Sénégal yëpp di ñaan yàlla koor gi yàlla bu mu doon suñu mujjanteel koor yàlla nangul ñu suñu koor di sant di gërëm jërë ngeen jëf. pour fàttali ñi seetaan seen chaîne seen site Wëndeelu TV émission bi nii lay demee dañuy dajaloo di waxtaan waaye wax ji dañ koy tàmm. Youssou dama dégg benn rumeur ci ñu ne da nga bàyyi Wally xaw ma poisson d'avril la xaw ma lu mu doon mais loolu bëgg nañu nga leeral ndax yow maanaam waaw ndax loolu déjà ndax mën naa ne li tax ñu naan ndax mën naa ne mooy dafa dañu xam sa diggante ak Wally waaw nekk diggante bu sori waaw loolu moom bëggoon nañ nga leeralal ñu ci. loolu réy na bàyyi Wally wax bi moo mënta ne waaw mënta ne c'est mon tour wallaay Lat Diop da ngeen bàyyi c'est mon tour c'est activité Faramareen la def pause parce que dafa am ay projets yu ma am wax dëgg yàlla am ne ci sama bopp lu yàgg te boobu ba léegi ma pause ko léegi nag toll ci war ko réaliser xam nga
moo tax ma def pause ci li nga xamante ni mooy activité Faramareen qui est tout à fait différent ak Wally parce que dafa am ay idées yu bëri ak ay ma xaarandi woon ko tegandi ko léegi yooyu nag laa bëgg def war ko réaliser loolu moo tax ma def pause tu vois ak xaritoo bi am sama digganteeg Wally moo ne Wally mënuma koo baax ay projet la lu ñu bëgg def la te pour nga def ko da nga soxla temps da nga soxla jot pour def ko xam nga liggéey waalu dara yomb ci Wally ay projet am c'est extraordinaire tu vois boo gisee ma koy leeral nag du dara lu dul ñi may solliciter ci gis Wally jot Wally am soxla wala contrat ak lu mu mënti doon dafa mel ni Wally moom sama téléphone bi li ma ciy jot par jour kenn xamul nu mu toll yàlla dimbali na ma nag ba ñëpp laay waxal ku ma woo dinaa la tontu wax ak yow lu ma ci mën ma def ko loolu nag mënatuma ko moo tax ma bëgg gaa yi xam ne léegi pour gis Wally boo bëggee mu gaaw da ngay tegg Youssou Dieng ci benn côté ma ngoog loolu rek la mais bon mais suñu xarit la suñu rakk la suñu lépp la ñu koy ñaanal mi ngi ci voix bu nice mi ngi ci nii di waajal sorti album international am single bi génn na y a juste quelques jours ci koor gi la génn gaa yi nga doon polémique naan waaw album bi ndax single bi génn weeru koor gi parce que Wally ne contrôle pas le marché international ay tubaab ñoo moom projet bi marché tubaab yi dafa am yoon melul ni Sénégal ni marché bu tas donc première sortie bi ñoom le 31 mars lañ ko prévoiroon moo tax yenn mbokk ku ci nekk am nga mbokk France am nga mbokk Amérique am nga mbokk ci yeneen i dëkk album bi dina jaay ci bépp magasin bu musique bu ngeen jëndee sotle seen artiste mais mu am disque d'or donc c'est à vous de l'aider ñu koy ñaanal jàmm ñaan yàlla sàmm ko aar ko yiir ko ndax bu demeewul noonu rek man maa mujjee sonn te bëgguma sonn jërëjëf. waaw jaajëf kon nii la doon demee seen émission waxtaan fii ci Wëndeelu TV di leen wax nag képp ku seetaan na nga abonné ndax affaire yaa ngi ñëw yu bees tàq actualité politique religion culture comme niñ koy defee lépp dana ñëw ay sketch tout ci Wëndeelu TV ñu ngi doon gërëm nag Buur Géwél di sunu frère lépp lu ñu dugg mu fekk ñu ci waaye di gërëm Youssou Dieng Youssou moom sama mbokk la te moo na bañ xamante sax yàggul waaye Youssou lu ma ko ne car mu ne ma Pascal damay ñëw kon xam nga loolu rëy la te Youssou du ko ndaw Kals c'est mon frère je l'aime bien je l'aime trop bien ñu koy ñaanal moom carrière bi mu ne sunu borom yokku ko mu ànd ak wér di ko ñaanal buur ak Pape Diouf mi ngay àndal ak staff bi yëpp di ko ñaanal aussi Youssou Dieng ak sama sister Nene di gërëm nag sama caméraman muy bul ki nga xam ne du wuyu téléphone ak sama jigéen sama frère Pape Diallo di gërëm fii nga xam ni mooy restaurant Pasu Food ñoom tey ñooñu dalal fii ci plateau bu nice bi defal ñu ay teranga ñu ngi leen di gërëm bu baax restaurant Pasu Food nag mu ngi nekk ci route de Yoff bi